asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bés bi muy 22e nuit maanaam guddik ñaar fukkeel gi ak ñaar naafila tey mi ngi nekk ñaari raka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon falaxi ak naasi bu ne ñetti yoon naafila 22e nuit 2 raka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbih isma rabbikal a'la ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon falaxi ak naasi bu ne ñetti yoon wax nañ ni képp ku ko def dina la tabaxal sa àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yu ànd ak junniy pale te pale bu ci nekk dina la ci defal junniy néeg yu defaree wurus ak xaalis te néeg bu ci nekk dina la ci defal junniy lal bu ci nekk itam dina la ci defal junniy soxna naafila yi nag ñu ngi koy jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi ñu woowee Xuratul Ayni képp ku ci bëgg yeneen leeral mën nga dem ci description vidéo bi dina defal lien pour nga am téere boobu kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf